أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñëwaat nañ beneen yoon indiwaat leneen ci weer wu ñu nekk wu sell wu màgg wu tedd wi di weeru koor tey nag li ñu indi ñu mu ngi jëm ci waajur yi waaye jëm ci njaboot yi waajur yi maanaam diggante waajur yi ak doom yi li nga xam ne moom la waajur wu nekk war a taxawee ci digganteem ak doomam ndax kat doom yi ak càmm la goo xam ne yàlla moo ko dénk waajur yi ñu war koo sàmm bu ñu demee ci kanamu borom bi tabaraka wa taala daf leen koy laaj boo amee doom yaa ko war a dundal di ko sàmm di ko bàyyi xel ab yaram yooyu yëpp nga bàyyi ci xel pour bañ cee am daan ak dumay borom bi tabaraka wa taala ñenn ñi nga xam ne sax dañuy am doom di sànni wala ñuy suul ñooñu sax borom bi taxoon mu beral leen ay tuddi leen ci alquran ji ni leen wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat yow mi am doom di ko sànni yow mi am doom di gas ba mu xóot nga suul wala yow mi am doom dugal ci foos bi borom bi nee na maa ngi lay laaj doom ji nga jël sànni ko doom ji nga jël bàyyi ko ci oto bi dem sa yoon wala doom bi nga jël dugal ko ci tabax bu àggul dem sa yoon wala doom ji nga jël dugal ko ci foos wala doom ji nga xam ne dafa judd rek nga gaaw gas ba mu xóot nga suul ko borom bi nee na maa ngi lay laaj doom jooju nga xam ni moom nga teg mbugal moomu moom ban bàkkaar la def ba nga di ko ba mu judd rek nga koy fayee di ko suul moom doom ji ban bàkkaar la def xanaa kay ñun loolu koy tontom mooy déedéet doom ja kay deful bàkkaar yaay ja kay moo def bàkkaar moom moo war a dem tuubi waaye doom ja moom deful benn bàkkaar moo tax borom bi ne wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat yow mi gas sa doom di suul yow mi sàgganee sa doom ba muy faatu maa ngi lay laaj doom ji moom lan la def ba nga koy mbugalee wala nga koy teg wala nga koy punir ci punition boo xam ne mooy amoo loo koy def lu dul yóbbu ko ci loo xam ne ak alcool la cay jógee borom bi waxaat ci alquran ni maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku te moytandikuloo seen njaboot lu ngeen di moytandikul seen njaboot muy safara soo xam ne ay xeer ñoo koy xamb ak i nit ay malaayika yu am doole ñoo fa nekk malaayika yu tar ñoo fa nekk faale wuñu intervention faale wuñu dara lan lañ xam rek mooy li leen borom bi tabaraka wa taala wax loolu la ñuy def lu mu leen tere loolu la ñuy bàyyi borom bi ne qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaadun shidadun la yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun loolu ku nekk war na cee bàyyi xel yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis nee na yéen waajur yi na ngeen xam ne kenn mayul sa doom kado bu ëpp ngay may sa doom nga may ko yar bu rafet kado bi gën kado bi gën a rëy kado bi gën a foor te waajur di ko may doomam mooy mu fexe ba yar doomam ci yarul islam fexe ba jàngal doomam alquranul karim fexe ba xamal doomam sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne lu jamono yàqu-yàqu fu jamono toll doomam jooju dana xam lan la ko sharia sant dina xam lan la ko sharia tamit tere kon daal Yonent bi nee na nit mayul sa doom lu ëpp nga wutal ko yar bu rafet Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ba léegi tamit daal di ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen te ku nekk boo ñëwee yowmal xiyaam daañu la laaj la nga doon sàmm noo def ak moom kon ñu bàyyi xel ku nekk xam ni njaboot yi ñu la dénk ay sàmm la yoo xam ne dañ la koo dénk ngir nga war leen a sàmm looloo tax toujours may wax ni yaay amut liggéey bu ëpp doole mu toog ci këram yar ay njabootam bàyyi dem wuti ñëw joxe waa kër gi dund du yaay toog ci kër gi di yar buñ tasee ci société bi buñ tasee ci penc mi ñëpp jag waaye bu ñu xëyee ñëpp liggéey yi bàyyi fi kër gi yàqu njaboot gi yàqu kon nañu bàyyiwaat xel ku nekk yaraat sa ay njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na feneen ni dee leen yemale tamit ci seen njaboot yi bu ngeen dee maye bu ngeen dee joxe nañuy yemoo bu leen jox kii xañke jox kii tuuti xañkale wala jox kii tuuti jox kee lu bëri yemale leen seen njaboot yi ci li nga xam ne moom ngeen leen di séddale yemale leen seen njaboot yi ci li nga xam ne moom ngeen leen di may kon nag ñu bàyyi xel ku nekk bàyyi xel sa doom lala ca borom bi tabaraka wa taala dénk ngir nga war koo sàmm mooy tandi ko rek topp sa doom ci bànneexu bakkanam anniversaire yeeg lu ne ñu topp ko damay wax ne kenn ku nekk war na di mooy tandiku naan damay feete sama anniversaire wala sama doom laay feetal anniversaire am lan moo tax sa doom juddu yàlla bindal la ni la sa doom ji
juróom fukki at la war a am génn àdduna maanaam 50 ans la war a dund wala 60 ans la war a dund yow nag at yooyu ñu la wax ne la lii la war a dund génn àdduna saa yu wàññeekoo ngay gën a kontaan te da ngaa war a gën a tiit xam ne yaa ngi gën a jege dee yow mi nga xam ne yaay feeti sa anniversaire tamit ñu ne la yow de 70 ans nga war a dund nga am 50 ans di kontaan woon nit ñi ñu ñëw di tëgg ko fecc lu ne ñu sawar kontaan di wane ne yow am nga 50 ans xanaa xamoon ne 70 ans nga amoon sa 70 ans yooyu perte nga ci 50 mu des la 20 ans 20 ans rek boo ko dundaatee génn àdduna nga nekk fa di kontaan naan sama at yi daa yokk at yi yokkul day wàññeeku kenn ku nekk booy judd yàlla daf lay bindal ñaata at nga war a dund léegi nag bu la bindalee ñaata at nga war a dund yow say at yi di wàññeeku ngay gën a kontaan loolu kay nit buy wàññeeku day war a gën a jàq ngay gën a jege sa borom ngay di gën a jege sa borom di gën a xalaat sa borom waaye toujours rek feet ya ngay lijjanti sama doom ji anniversaire bi ñëw na naa ko dugalee sëti naa ko jëndal nangam yonent bi nee na loolu am na lu ko gën a rëy li ko gën a rëy mooy nga yar ko ci yaru l'islam ba mu xam lan mooy shari'am xam kan mooy boroomam yar bi gën ci yar yi mooy yar sa doom mu xam boroomam tabaraka wa taala dina tax bu la gisut dina xam fan lay teg tànkam bu la gisee dina xam fan lay teg tànkam waaye bu dee sax da ngay yaree ci jël fitam bu la gisatul bu dee da ngay yaree ci jël fitam rek bu la gisatul lu ko neex lay def waaye xale deesul jël fitam waaye dañ koy yee ba mu xam li xew xam li jaadu ak li jaaduwul kon loolu lañ leen indiloon tey di leen wax ne ja'alana allahu min alladina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh